benn waxtu ci télévision Futurs Médias mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak seen kóolute xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës foofee ca Touba Mbacké ab dongo daara ñàkk na bakkanam tey jii ci hôpital Matlaboul Fawzayni nataal boobu ngeen di gis démb wër na àddina gune gi bokkoon ci taalibe ya doon tëbëb miir di wàcc di daw nee ñu nekkin seen nekkin ca daara ja moo xaw a mitti moo tax gune ya daal di amal lu ni mel mbir mi ma nga xewee ca Touba Madiana Maboussa Thiam jébal nañ ko boromam ci sëgu jullit yee ca Yoof kàddu yi benn la jullit àqan dëddu na liggéeykat waaye itam ku bëgg réewam daañ ci dellu siwaat ak pafara ñi nga mbas mi ak tolluwaay bi tey jii réewum Sénégal amatina limu juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom-ñett yu amee jile jàngoro juróomi bakkan rotati na ca loolu nekk ki ko xamle di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mu yore kàddu bés bi nekk directeur de la prévention ca ministère de la santé mu ne itam fii ci Ndakaaru mooy bërëb bi ëpp li nga xam ne moom mooy mbas mi ci Sénégal fi mu ne nii li nu nemmeeku mooy lu jëm ci wàllum jébbal nit boromam maanaam ropp yi lim bi dafa yokk lool ca sëg ya nekk ca Yoof ñu ne jamono yoo xamante ni si daal fukk ak ñaar jàpp fukk ak juróom ci bés bi fi mu ne nii fanweeri néew jàpp fanweer ak ñeent daanu leen jébbal seen borom bés bu ne ña nga xam ne ñoo fa nekk di sang néew ak a gas ak a jullee itam daal ne lu ci mën a am lu jëm ci respecter mesures barrières yi ña ngi koy def seen kem kàttan daañ ci ñëwaat ci gëstu biñ ci amal lu jëm ci conseil constitutionnel ak nanuy joxe seeni xalaat ñeent ci juróom-ñaari sage rek fi mu ne nii ñoo fa nekk Moustapha Diakhaté ne loolee nag daal dañu sàcc lu jëm ci wàllum loi maanaam taxaw ba nu taxawee àndul ak ni ko yoon dëppee jalgati la gisee lu ni mel moom fi nekkoon député rek ne daal mbir mi buñ ci àdduwut mën naa indi jafe-jafe ma nga cay woo ki nga xamante ni itam moom mooy président Macky Sall mu àddu ci di ci yéenekaay ak Mouhamadou Ali Mouba mbokk yi li mooy ponk ci fi gën a fës ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. rafetlu ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias xibaaru marax yi dañu koy doore ak la am ca Touba Mbacké ab ndongo daara moo ñàkk bakkanam tey jii ci hôpital Matlaboul Fawzayni démb nag daal muy bopp bu toj ami jafe-jafe ca la jaare ba ñàkk bakkanam moom gune gi bokkoon ci tout tànk yi ñoom ñëpp di ay ndongo daara daal di nag dawe woon foofee ca daara ja ñu nekk ca Touba Madiana loolu nag bi suuf seddee la du ko amal guddik aseer jàpp dibéer gis ngeen seen nataal gune yaa ngi noonu di tëb di daw am ñu ci jële woon ay gaañu ñoom gune yi nag nee ñu daal lu jëm ci fitna ak xoqatal lanu nemmeeku ba tax na ñu tëb miirëb daara joojee nekk ca Touba Madiana ba gune ga moom bokkoon ci ñaame gaañu moom xëy na wuy ji boromam télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale ak njabootam di leen toppal mbir mi daañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jataayi xibaar ñu wax ci weneenu tiis Maboussa Thiam jébbal nañu ko boromam ca sëgi jullit ya nekk ca Yoof kàddu yi seede yi benn la nitu dëgg jullit waaye itam ku bëggoon liggéey bëgg réewam dañuy teewlu ñenn ci ñëwoon bokkoon ca rob ba seeni kàddu ki ko taataan di Pafaxa ñing ànd ci ak Thierno Laurent Mendy. sañ naa wax ne rakk la woon ci man ginnaaw bi ko premier ministre Habib Thiam juré te premier ministre Habib Thiam ma jàppoon ko muy papp ci man waaye itam ma jàppal ko sama bopp ndax jikkoom Maboussa ku baax la woon ku am yar la woon yàlla def itam ñu ma sa bokk fi ñu doon liggéey muy Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ma ràññi ci moom compétence ak itam bëgg réewam loolu indi ko mu taxaw bokk ci ñi nga xam ne ñi jéemoon nañu indil dara seeni réew ba loolu mësoon ko yóbbu sax ca politique ndax bokkoon na ca taxaw tem ba woon di Ibrahima Fall doon jiite. Maboussa sunu xarit la woon
sunu rakk la woon boo xam ne naw nañ ko lool man maa ngi ko xam depuis 1993 ñi nga xamante au Ghana. Mabousso doon nit ku baax ku am ay valeur ku am ay qualité koo xam ne marqué na secteur privé sénégalais ci fu mu jaar yëpp marqué na aussi économie de notre pays Mabousso doonoon nit ku am générosité nit ku woyof mais nit ku ubbeeku aussi. nit ku baax la woon jullit la woon àqan nit ku am discrétion nit ku mën a dimbali nit. nit koo xam ni kii même du vivant de son père il a eu conscience du rôle bi mu war a jouer ci famille am ak ci société bi il a pris très tôt entre ses mains périssables le destin spirituel de toute une famille à l'image de son feu père qui nous a toujours couvé. Mabousso bokk na ci ña nga xamante ne en tout cas ràññee nañ leen ci jàppale koom-koom surtout koom yu yemamaay yi fii ci Sénégal. nekkoon na nit koo xamante ne àndoon nag professionnel mais surtout àndoon nag rigueur bu mat sëkk parce que bi mu jaaree ADPME foog naa la mu fa bàyyi tey am nañ mbégte di ko fàttaliku. Mabousso Thiam jiite woon ay jamono ADPME nekk itam nekkoon doom ci ndem si yàlla Habib Thiam jëwriñ la woon ci nguuru président Diouf. ñu des ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi wax itam ci leneen mbas mi wéy di am limub ñu bees ñu ko am tey jii ci altine ji jàpp leen te juróom-benni téeméer ak fukk ak juróom-ñett moo ñëw limub ñu bees amee mbas mi juróomi doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan loolu nag ki ko xamle di ki ju dénk lu jëm ci wàllum prévention docteur El Hadji Mamadou Ndiaye la mu ca teg itam ne lu jëm ci loolu ñu naan transmission communautaire ñoo ci ëpp ndax juróomi téeméer la ak fanweer ak juróom-benn Ndakaaru jël na raw gàddu gi ba tey sax moo des di ko jël ndaxte bu nu xoolee tey li ñu am ci ab lim muy juróom-benni téeméer ak lu teg Dakar am na ca ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar. téeméer ak ñaar fukk ak ñeent yi fukki région ak ñett yi des ci réew mi ñoom séddoo nañ ko ministère de la santé itam damu ca teg nee na ba bis bi ni waxee ak yéen muy altine ji lu ëpp fukki junni ak benn ci aji tawat yi ngi tëdd ci bërëbu fajukaay yi ak seeni kër ca li leen tëral mbas mi la juróom fukk ak benn loof nañu ba nekk ci loolu ñu naan sauvetage. ñu wax ci leneen muy mbas meek tolluwaay bi ne ñu nag xam ngeen ne fi mu ne nii daanaka dafa tàggatémbe loolu bari ci réewum Sénégal ñetteelu vague bi ngeen baal ma faagaagal na ay doomu aadama. li ñu nemmeeku nag mooy ñenn ca banlieue bu Ndakaaru nangu wunoo takk masque lu ci mën a am nag ca Pikine moom nee ñu rek lu jëm ci état d'urgence ak couvre-feu bu ko laajee sax nanu ca dellu siwaat ndax askan wi mën a takk seeni masque foofee ca banlieue bu Ndakaaru Habib Faye lañ ci àndal ci gëstu bi. jàngoro gi léegi jógu fi saa su nekk lim gi di gën di yokk ca ñaka am fii ci diwaanu banlieue bu Pikine ñu ci bëri gis ne lii lu ko waral rek bokk na ci ñàkkum communication ak tamit anam ba ñuy waxee ak askan wi doon loo xam ne ba gën la. nan defaraat seen communication gars yi xam lii corona. mode de communication bi nan ko defaraat changer seen comportement ñoom ñuy autorités yi. problème de communication sensibilisation bi il faut ñu recommuniquer c'est pas xam yan support lañ nag utiliser mais il faut ñu recommuniquer wax daal ñu ko affaire baa ngi fi quoi parce que beaucoup de gens ils disent que feebar bi amul quoi donc. damay sol masque parce que bon ñu koy wax. maa ngi gis ñeneen di ko sol ay gënuma leen xanawuma leen ci dara je me conforme à la loi ou bien bon à ce qu'ils disent quoi. takk sab masque lu war la moytandiku dendente yi loolee itam wareef la ci ku nekk tax na ñoom ñu ne faaw nit ñi tamit dellusiwaat seen xel yi ngir jàngoro gi teel fee jógee. comme exemple mooy dugg si ay pharmacie yi tax ba gis ñuy bañ a takk masque nan takk masque vraiment dëkk pauvre lan ne dëkk boo xam ne attanun suñuy hôpital matul suñuy moyen bariwul kon nan jéem a fàggandiku parce que ñun feebar jiguñu. sàggante bi bari na ci lool ñu delluwaat rek fagaruwaat rek kenn ku nekk jàpp fa nga jàppoon ci départ ba rek. dàkk ñu benn yoon l'état wu Sénégal indi lii di couvre-feu ndax tamit bu dee mooy lay aar askan wi. couvre-feu dina ci baax ndax gars yi au moins boog ñu am réflexion pour mën a gëstuwaat xam ni lii li ko waral. nga xamee li waral dëgg affaire bi rek
dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. waaw moom su nekkee comme ni ma la wax rek ñoom suñu mesuré kii bi mën na xam nag vraiment jaar na ko quoi. limi mi ngi gën di yokk ca ña amee doomu jàngoro gi l'hôpital yi fees ba tax na itam njàkkare dikk ci ñenn ñi waral nañu ne bu l'état bi jógul ci lii daar askan gi ñoom duñu ko fekkee. aywa Habib ñu lay sant di la gërëm beneen ponk bu ñu leen junjoon ca njalbeen ga lu jëm itam ñu ne rob ci sëggu jullit yi nekk ca Yoff dañoo gis ne lim bi dafa yokk ba yéem askan wi fukk ak ñaar wala ba jàpp fukk ak juróom ci ay néew daan nañ leen fa jébbal seen borom par bés léegi nag fanweer la ñuy wàññi jàpp fanweer ak ñeent bés bu ne ci ay néew ñey gas ak itam sang ak lu ni mel ne ñu daal lépp lu jëm ci mesure barrière maanaam ñàkk seen bopp ñàkk ñuy jëflante ña ngi koy góorgóorlu bu baax Pape Fara Ñing ak Thierno Laurent Mendy lañ ci àndal. corbillard yi di dem ak dikk fii nga xam ne moom moo nekk sëgg jullit yi nekk ci Yoff jafe na ngir nga am sax foo jàll comme ni ngeen ko gisee parking bi dafa fees dell situation bi li ko waral bés bu ne li ñuy suul ci nit dafa yokk ñaari yoon. avant Covid on faisait une dizaine 12 enterrements par jour bu Covid bi installé c'est en 2020 on était arrivé jusqu'à une vingtaine 15 17 18 20 ça variait quoi. Mais depuis 2 semaines quand même on a constaté qu'il y a eu une recrudescence enterrement yi ñu toll ci ay fanweer ak ñeent tegle nañ ko ñetti fan yi nga xam ne on est ñu am 34 32 33 ci lay varié léegi. ñi nga xam ne sax ñoom ñooy gas bàmmeel yi yenn saa yi dañuy dem ba déborder naam sax ëpp nañu fukk foofu ca bërëb ba. fukk ak juróom laa am ñi nga xam ne ñoo nekk ci suma coupole mais malheureusement amuñu doo tëb rek du ku nekk ay gas parce que tamit il faut nga xam liggéey bi miin ko ñeme ko ah donc 15 yooyu dañu laa yor moom la ak moom lay tourner et puis voilà on fait avec quoi. enterrement mu nekk di nga war a def ñett ba ci ñeenti gaskat par enterrement alors soo amee déjà 6 wala 7 yu ñëw 7 3 fois 7 muy 21 alors qu'on fait 15 day obligé ñeneen dañuy mujjee taxaw di xaar. du gënaluñu nag mais loolu moo fi am actuellement. su dee sax personnel bi ñoom dañuy respecter li kër docteur digle waaye jafe na ñenn ñi nga xam ne ñooy ñëw respecter li nu mel. maam mooy mesure barrière yi raxasu bi exiger port da kii mais par contre ñi am ñi xam ne toppatoo nañu sax suñuy dugg xam nga benn corps déjà yéen fekk ngeen fi enterrement y a plus d'une centaine yi fi nekk mais duñu sax takk masque. mais soo leen wax daal yéen ne leen non ku takkul masque dugg duñu la faale depuis début bi dañ ko doon respecté mais actuellement personne ne respecte rien du tout. situation bu doy waar la ñu nemmeeku fële ca sëgg jullit ya ca Yoff bés bu ne lu ëpp fanweer ci ay nit moom la ñuy suul ñaari ay bés yi ñu génn. yàlla na borom bi wàcce yërmande ci way dawlu yooyu ñoom ak képp ku ñu fekk barzaq ak itam ku leen fa fekk ñu wax itam ci beneen xibaar lu jëm ci wàllu mbëkk mi ñu ne gaalu looco bu jugee woon ca dëkk bu ñu naan Bara ca Gambie jàppees na ko DIRPA nag moo joxe xabaar bi ci compte Twitter am ñu ne nag daal ñoom dañoo jàpp démb bi timis di jot foofu ca booru Jifeer ak gaalu looco boo xam ne daal lu toll ci juróom ñaar fukk ak benn ci ay doomu aadama ñoo fa nekkoon dañoo amoon yéene dem foofee ca îles Canaries fukk ya ak juróom benn di ay doomu Sénégal juróom fukk ya ak juróom di ay doomu Gambie ñu jóge woon ca Gambie wutali Espagne ca lañ leen jàppee. ñu wax itam ci beneen xabaar bu ñu leen junjoon muy lu jëm ci conseil constitutionnel ak dogal ya ni joxe saa si juróom ñaar lañu am ku ñàkk bakkanam gu génn àddina ñaar ñoom seen mandat jeex loolu nag ñeent ñoo fa des ñeent ñoom ñooy def lu jëm ci wàllum délibération yi Moustapha Diakhaté nag ne lu ni mel ak jalgati gu mat sëkk la ko gisee lam ca teg itam ne daal professeur Ismaïla Madior Fall mu génn itam di joxe explication ak lu ni mel dafa gis ne jaaduwul mu nekk kon ganuk info du matin ci télévision Futur Média ay kàddoom ki ko taataan di Chérif Dia. Ismaïla njombe la wax njombe lu rëy la wax te jàpp naa ne raté na occasion pour noppi ndax loi bi dafa leer nañ conseil constitutionnel mënut a daje lu dul ñoom ñëpp dañu faa nekk lañ exception bi ñu ciy génne mooy ñett mën naa absenté waaye ñett yooyu day absenté négandiku maanaam day loo xam ne du yàgg maanaam gàllankoor te ñi nga xam ne ñoo fa nekk kenn du ci dellusiwaat parce que ki faatu moom xam nga ne du ñëwaat ñaar ñi nga xam ne seen mandat daa jeex aussi dootu ñëwaat kon li am nag li ko waral mooy président bi moo def li mu wër sa def
parce que moom la ñu sas moom moo war a fal membre conseil constitutionnel ku ci retraité ku ci sa mandat jeex moo la war a remplacer ku ci faatu aussi moo la war a remplacer wala ku démissionné loola bu ko defoon kon lii du am tey kon encore une fois faute principale bi président de la République conseil constitutionnel li mu def mooy ñoom ginnaaw xam nañ ne maanaam seen réunion bu dëppwul ak la loi bi nga xam ne moo créé conseil constitutionnel ñoom waruñu woon a réunir mais la faute principale incombe au président parce que bu defoon la mu waroon def kon coow lii du am. aywa ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllum mbayum soble bi dañoo gis foofee ca vallée du fleuve ne ak lajji loolu nag du sunu kàddu ka jiite yenn ci seeni kuréel ca Dagana moo ko xamle nee na lanu bay foofee ca soble bari na waaye genn wàll ga dafa yàqu ba noppi itam ne bu fekkee juguñu ci def ci ay jéego yu mat sëkk daal xool soble si ki réew mi naka la ñuy fexe ba jaay ko mbir mi dina indi guuta goo xam ne ñoom buñ ca duggee mbayum soble dina wàññeeku bu baax te loolee itam bëgguñu ko benn yoon duñ ci sori dañuy dem ca ndax fekki fa ka fa toogal télévision Futurs Médias Ousseynou Diop lay wuyoo ànd ak Habib Seck ci caméra bi. karoon ngir mën a jaay lu toll ci juróom benn fukki junni tonnes yoo xamante ni moom la ñu bayoon ci diwaan bile waaye seen yaakaar dafa mujjee yàkkeeku ndax lépp mujjewuñ ko jaay te lu ci bare dafa mujjee yàqu. calculer tey jii nii ñun fii au niveau départemental ñu ngi doon yaakaar tey jii nii si ci pandaw ji daañu am 60 000 tonnes 60 000 tonnes bon bu ñu xaymaa mbaan ba jama mais actuellement nii 60 000 tonnes yooyu génn na mais presque mën naa ni 45% bi wala 50% bi yëpp dafa des si dafa seey quoi. ci seen kàddu mbayum soble bi ren la ci raxasu dafa bare. te ñi ko gën a yàq mooy nguur gi ak i boromi doole yoo xamante ni dañu dugg ci mbir mi. bi moom tey xam nga ñun ay baykat yu néew doole lañu tey pexe bi yëpp ci état la parce que état tey jii nii ñun mënul arrêter importation bi ñu ni nañu def autosuffisance ñu fexe ba am autosuffisance en oignon ñu retourné waat yeneen baykat jógee bitim réew ñëw di concurrencer ak waa Sénégal donc loolu mooy problème pexe bi moom kooku ci état la état moom mooy jéem a taxaw régulier 16 000 tonnes la ñuy consommer par mois loolu suñ ko calculer daañu xam. baykatu Sénégal yi ñaata la ñu béy ñi nga xamante ne dañ leen importé jëli leen bitim réew pour ñu béy daa ñu xam ñaata la ñu war a mën a. jamono jii ñoom baykatu soble yi bu fekkee ni ñu ngi tëdd itam nelaw du ñu yandoor la ko waral bokk na ci bor yu bari yi nga xamante ni moom la ñuy xalaat. ñi leboon ay bor ci banque yi amuñu lu ñu mën a fayee ñi nga xam ne ñu ngi woon ci mutuelle yi wala ñu jël seen fonds propre liggéey que parce que mën naa ni loolu lépp dafa nas xay. juróom-benn fukki junni tonnes yi nga xamante ni bëggoon nañ ko bay nañ ko waaye nag mbir yi dafa mujj xëpp seeni kaw ndaxte borom doole yi ñoo ko mujj jëfandikoo. aywa Ousseynou ñu sant la bu baax gërëm la dem ci diwaanu Thiès dëkk bu ñu naan Kuré Gateñ foofee nag dañu daal ca Mérina Dakhar département bu Tivaouane la ñu bëgg rek mooy fexe ba gune yu jigéen yi muy njege maar yi des ca daara ya di jàng dañoo gis ne sëy yu teel yi léeg-léeg mu andi jafe-jafe ba tax na gune yi jigéen yi di gaaw a bàyyi jàng ndax teel gañ leen di teel a maye ñuy teel a dugg ci néegu sëy que directeur école ba daal di door ab campagne boo xam ne dañoo bëgg rek waxtaan ak gune yi waxtaan ak seeni wayjur ñu delloo ci seen xel ci mbir mi bàyyi njegemaar yi ñu jàng ba mat ko defee ñu mën a toppatoo seeni sëy seen ak njaboot ak lañu bëgg a doon ëllëg ci diwaanu Thiès Cheikh Anta Diop ak say laatière lañu fay fekk. Gateñ nekk ci commune Mérina Dakhar fii de jàngalekat yi ak comité de gestion bi ñoo jógoon nag doon njukkeel élèves yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ren ji ci wàllu njàng mi ñu gis ne dëkk bii de njàngam jigéen ñi de lu fi tumuranke la ndaxte jigéen ñi dañ leen di teel a maye loolee tax directeur école Kuré Gateñ di ko naqarlu. effectivement loolu lu am la xale yi dañuy teel a dugg ci néegu sëy loolu nag di phénomène boo xam ne lu am fii la ci Kuré Gateñ d'ailleurs boo demee sëy 75% téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak juróom daanaka ay jigéen lañ nga dem ba CM2 daanaka c'est 50-50 xaaj bi góor la xaaj bi jigéen mais boo demee ba troisième déjà dañuy commencer di wàññeeku bu baax a baax a baax. nee nañ village bi dafa bari ay moodu-moodu ak ñi nga xamante ne ñu ngi biir Ndakaaru di liggéey ñoom waaw moodu-moodu certes am na mais aussi tam am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ci biir Dakar gii la ñuy daane seen doole ak dans les autres régions. ñooy takk xale yi. ab kuréel nag tabb nañu ko ngir ñu mën a waxtaan ak parents d'élèves yi ngir jigéen ñi nag ñu mën leen di indi ci l'école yi ñuy jàng te ñu bañ leen a maye loolee tax ñu nësër ay plan ngir mbir mi law ci Kuré Gateñ ak dëkk yi ko wër. wante nag c'est un phénomène boo xam ne ñu ngi ciy xeex. d'organiser des sketchs des conférences pour sensibiliser davantage la population. Aymérou Gningue di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar
Yaakaar nekkit meeru Mérina Dakhar ngir nag gën a xirtal jigéen ñi ñu toog ci l'école yi jàng ñu ci bëri may na leen ay bourse. aywa Cheikh Anta Diop ñu sant ko bu baax gërëm ko wax itam ci beneen xibaar muy ca Sagata Jolof ñu ne fukki gox ak ñaar yu fasantikoo bootu ca gannaawam ñoom ñoo génn ca mbedd ma di sàkku rek ñu jàppale leen ci anam ya ñuy dundee ñu gën caa indi ay mbir yoo xam ne daal ne leen jàppale ñu daal di amal nag seen waxtaan ak taskatu xibaar yi wax itam lu jëm ci ñàkkum jumtukaay ñàkkum itam lu jëm ci wàllum paj mi ak tumuranke ndax nee ñu soxna yi bu nuy am doom daal jafe-jafe bu ne dinañ ko jànkoonteel foofee ca diwaan ba Mouhamadou Moustapha Ndiaye lañ fay fekk. askan wa yeewoo ca Madeen Ndemeen Gàddaga Kudega Ngomeen Gurel Dëw Ndemeen Kaw Panal Dongo Jajji Cooyeen Ndemeen Siwal ñoom nag dañoo wàccoon ca mbedd ma ngir naqarlu anam bi ñuy dundee. bi si njëkk mooy courant parce que fii ñu toll nii munoo wax développement sans courant. case de santé. ndax zone bi am na ñaari case de santé benn bi amul sax personnel bi ci topp amul benn équipement bi ci topp yoon la leneen li mooy mbiru école parce que mënuñoo wax développement sans éducation ndaxte école yi fi nekk école de Madène depuis sa création en 1996 jusqu'à maintenant il n'y a que 2 enseignants 2 cours multigrades alors que sans construction on a besoin des classes. dëkk yooyu nekk ci commune bu Sagata Jolof ñoom jàpp nañ ne barabu fajukaay amuk fa bu ñu waree muccal jigéen ñi ñoom nag dañuy yore ay lampe torche ak ay sondel bu ñu waree évacuer malade ci ay charrette lañ leen di teg. waaye kaas bi booy boo mën a la daanaka mooy loolu ndax amuñu ñu jàppale wuñu ci dara amul suturukaay comme ça ni ko ñëpp waxee rek miire bi amul collecteur amul dara amul jàppale wuñu ci ay garab bu ñu amee accouchement guddi. ay torse la ñuy niitee wala ñuy taal sondeel boo amee malade boo xam ne da ko war a jàllale am nañ problème mu dem ambulance sareet mbaam lañ yore moo ñu yóbbu mën ngaa accoucher ci yoon bi mën ngaa dee mën ngaa dund loolu lépp ñu ngi jànkoonteeg moom. ñun ñu ngi mel ne ñun dëkkuñu Sénégal pourtant ñun doomu sénégalais lañ waaye kañ lañ ñuy faale kañ lañ ñuy faale bésu le yawmal élection jot na ñu soog a jéem a luqati ci Madène luqati Cooyeen luqati ay ngoom ak ay paral ak ñooñu indi leen na leen kaay leen wateel ñu wateel leen jàpp nañ ne nag loola lu dëggu la waaye loola jeex na. ñu mere lool kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñoom nag jàpp nañ ne buñ saafarawul seen i jafe-jafe dañuy bank seen i yoxo ci élection locale yi di ñëw. aywa ñu des ba tey ci ñaxtu yi lu jëm itam ci wàllum lampadaire yi maanaam guddi geeg na muy lëndëmee kurus ak itam lu jëm ci ñàkkum assainissement loolu ca diwaanu Kenya ba nekk ca Ziguinchor itam Xalifu Kalunaay duut na fa wax na ca lu jëm nag ci mbir moom neen daal éclairage bi maanaam guddi gi dëkk ba day lëndëm kurus lu jëm ci assainissement itam ci gox boobile jafe-jafe la fa muy sàkku rek ci nguur gi nga la mu jàppale leen ba nu mën a ñoŋal lu ni mel Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang la ñu fay fekk. su fekkee quartier Kenya nekk ci bët Saloum commune bu Ziguinchor am na électricité waaye moo ngi mel ni bariwul ay lampadaire ba tax na saa su guddi jotee lumière bi dafay xaw a descendre ci biir les quartiers mu doon ab seetlu bu imam Mamadou Lamine Sané def ci bu muy rotal kaddu gannaaw bu ñu defee cérémonie officielle bu ziyaara Kalunaay ci Ziguinchor. li mu wax mooy. donc dafa bëgg koñ bi mu gën a leer koñ bi am ndox parce que apparemment benn tuyau moo jógee fu mu war a jógee moo romba fii dem ba ci këru imam donc moom su sañoon quartier Kenya yëpp am ndox je parle de l'assainissement donc loolu tamit junj na ko en deuxième position. imam Sané daal di profité ci biile waxtu ngir ñaan nguur gi mu leen di faral di gestu. niki ni mu koy defee ak yeneen kër diine ci suñum réew. préfet bi kii na ko yóbbante na ko au niveau de ses supérieurs pour wax ko ne moom dafa soxla ndimbal parce que ba tey jii nii doole mbokk yi doole xarit yi moo tax mu mën a def lii mais du jàppale nguur gi te bëggoon na aussi lu ñuy def ailleurs di jàppale yeneen kër diine yi fii. bu lii jotee rek mu mën a am tuuti ndimbal bu jógee ci état bi donc loolu tamit soxla na ko. ñu jàpp ne occasion bii dafa daal di nekk waxtu bu ñu taamu
ngir ñaan jàmm dellu si te sax ca diiwaan Casamance wërngal këpp. ñu wax itam ci leneen muy fédération sénégalaise de football ak itam diggante Madi Touré ak maître Augustin Senghor moom Madi Touré ma nga woon ci diwaanu Njàmbur ngir daal di tase ak ñi jiite club ya mu wax itam ci programme boo xam ne def na ko ci juróom-ñaar ci ay poñ ñu teewlu ko kàddu yi Thierno Fall moo ko taataan. programme bi ma tënk wax ko ak acteurs yi c'est un programme réaliste et un programme réalisable ma gëm programme bi gëm ni mën naa apporter une contribution te contribution boobu bi ma bëgg a andi ci football ñun ñëpp ñoo koy andi parce que xam naa ni dem fédération c'est pas une mince affaire mais en tout cas li ma jot a def ci football sénégalais ak génération foot am naa ci yaakaar te gëm naa ko que changement mën na am te changement dina am incha allah. ci consensus bi may wax nee naa leen le 30 juillet incha allah balaa minuit incha allah dinaa ne ndax dinaa dem consensus ndax dinaa dem urne bu leen yàkkamti bu le 30 soreetul. egsi nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Ali Mouba. dal leen ak jàmm Covid-19 troisième vague nee leen Sénégal mi ngi ci guddi ju bët setagul nañ ñaanal suñu réew mu bañ a dem ci loo xamante ni daanaka kenn ñaanu ko yàlla suñu laaj sama naataango yi lan moo xewati lan mooy problème bi ba ñu dem ba ñaanal Sénégal naataango yi ne explosion des cas de coronavirus waaw yokkute cas coronavirus yi ku nekk gis na ko nee leen ñaar problème décès yi ndaxte ku nekk gis na ne ni ñun nu ñuy deyee ci lopito yi sama naataango ne li métti na ndaxte ku nekk gis na li nu mel sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waaw fii la yàlla doon xaare Sénégal dafa mel ni ndaxte ku nekk gis na lu xew sama naataango jox parole gaskat bàmmeel yi nekk ci Yoff kooku ne waaw man bi ma nekkee fii ba léegi ci sëgg Yoff yi man musuma gis lu nu mel ni chaque jour ay bàmmeel yu bees chaque jour ñuy gas gestionnaire sëgg yi nekk Saint-Lazare cimetière catholique bi ne man nu ma gisee yëf yi nii lii ci ñaari at léegi ñu tëj cimetière léegi cimetière bi fees sama naataango bi di journal L'Observateur ne waxal rek catastrophe Sénégal nekk na kon ci guddi ju bët setagul sama naataango yokk ni waaw fu mu toll nii sa dem nañ ba ubbi kon CTE bi nekk ci hangar bi naka noonu itam CTE bi nekk Guéréo ñoom ñëpp dañ leen ubbi benn épidémiologiste docteur Abdoulaye Kébé sama naataango L'Observateur laaj ko moom naka la gisee yëf yi mu ne xam nga laal troisième vague bi ma gis ni bii nar na mi waxante dëgg ku ko fooye sa bopp nga fooye sama naataango bi di journal Tribune jël xalimam ne 2343 cas lu ëpp ñaari junni cas ci ñetti fan naka noonu itam ñu am ci ñaari fukki nit ak juróom décès ci ñetti fan sama naataango journal L'As ne Covid-19 mi ngi malmené kon nit ñi waaw Le Quotidien jël xalim ne waaye nag dafa mel ni ba léegi ni am na ñoo xamante ni ñu ngi continuer di def ni yëfu maate mel ni comme daanaka Covid-19 amul du ñu sol masque du ñu respecté dara sama naataango ne ñooñu de dañoo bëgg yóbbu ñeneen ñi àllaaxira mel ni loolu la léegi nag nguur gi moo war a jël kon responsabilité ci wàllu wule su ko defee mu aar ñeneen ñi sama naataango bi journal Les Échos ne dafa mel ni police dégg na lu mel ndaxte dina def ay opération ciblée ngir ñu respecter kon mesures restrictives yooyu de sama naataango ne marché yi lieu public yi lieu de sport yi transport ak salle de spectacle yi dañuy dem ci bërëb yooyu le xool naka la yëf yi mel foofu le sama naataango ne nañ def attention nag coronavirus bi yàgg na nañ def attention ñu bañ a indiwaat fii rébellion sama naataango joxaat parole directeur général hôpital Dalal Jàmm kooku nag ne population yi dañ jàppale ndaxte ku nekk gis na fu mu toll nii kon nekk nañ ci situation bu métti yëf yi métti na nañ ñu jàppale ñu wax nag ci recours l'opposition bi conseil constitutionnel rejeté ko sama naataango bi di journal Walfadjri xëy nag jox parole l'opposition bi Moustapha Diakhaté ne man lu ma gis ni conseil constitutionnel loi bi ko créé daanaka daf ko fulal daf ko effacé loolu laa jàpp daf ko effacé daf ko yàq complètement Amadou Ba bu nekk Pastef ne Ismaïla Madior Fall lu mu wax noonu yëpp ci conseil constitutionnel amul sama naataango bi di journal Vox Populi jox nag parole kii di Ismaïla Madior Fall mi la ji mu ne bu dee yàlla tax ñu war ci wàllu régularité composition conseil constitutionnel bi nañu waxante dëgg composition bu normal daanaka amul benn scandale leen ngeen di wax ne
amul violation loi organique conseil constitutionnel nañu xam dëgg nit da ngay wax loo xam lii du première conseil constitutionnel yàgg na délibéré nii di joxe ay décision waaw lii du gulet kon nañ gëstu amul benn problème waaw nañu xam dëgg moom nag Ismaïla Madior Fall grand jury lañ ko interroger journal Vox Populi reprendre ko ñu wax nag lu xew fële ci Touba ay talibé yoo xamante ni dañoo rébellé wu daanaka ci benn daara bi nekk foofu le ndongo daara yi dañoo révolté wu ñenn ñi fàq ñetti nit am ci gaañu sama naataango bi di Vox Populi jox nag parole maître coranique bi mu ne boo gisee li nu mel am na nag ay talibé yoo xamante ni dañ doon bousculé wu ma laaj nag nañ ubbi porti waaw benn blessé kese lañ ci enregistré yóbbu nañ ko ci l'hôpital ñu koy faj lépp loo xamante ni leneen wax nañ ko ci man jàpp naa ni ay waxu ku daanu charrette la leneen amul sama naataango bi di journal Le Soleil wax nag ci jeu en ligne yi waaw nag nee na am na ñoo xamante ni daanaka bu ñu jógee foog ñu dem ci paris sportif yi ñu sama naataango Soleil jox nag parole kii di professeur Idrissa Ba am xam-xam ci wàllu woowlee psychiatre la addictologue moom nag mu ne boo xoolee bu baax addiction boobu day tax daanaka yow du jeu ngay gis ci wàllu paris sportif yi day dem ba jàppale te dootoo gis jeu da ngay jouer rek xool nag ngay gagné koppar doo ci mën a génn sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci consensus bi am ngir ñu bàyyi kii di Augustin Senghor doxal continuer di nekk ci bopp football Sénégal sama naataango ne pro ak anti baare yego ñu ngi affronté wu waaw ndaxte am na ñoo xamante ni d'accord nañ ci lu nu mel ñenn ni d'accord nañ ci lu nu mel sama naataango jox nag parole Boubacar Sarr Lecote Cheikh Seck El Hadji Diouf Ndofène Fall ak Roger Mendy sama naataango ne kii di ancien député bii di Cheikh Oumar Sy moom nag d'accordul ak li nu mel nee na moom lancé na benn pétition ngir ñu am benn vote bu démocratique wàllu wuulee kii di luy la mont nag mi jàpp ba ñu am consensus boobulee waxtaan ak l'observateur moom nee na lii lu baax la waaw ndaxte démarche la boo xamante ni démarche consensus la waaye nag ñuy bëgg a yàq wala ñi bëggul li nu mel daanaka ñoom mënuñu comprendre ni mun nañ d'accord ci li nu mel loolu du bara yëgoo démarche la rek boo xamante ni démarche consensuelle la jërë ngeen jëf. Mohamed Alimou Ba ñu sant ko bu baax gërëm ko sant la leen tamit ci safo bi ak kóolute bi xibaar yi fii la ñuy yemandeek yéen laata ñuy leen di tàggu ñu jébbal lenge yi Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Fati di la déwénati bu baax. di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér. amiin yaa rabbi. maa ngi lay ziar nga baal ma ak sonal naa la loolu Ndiaye mu mel ni lii ci biir internet bi tey ni ñu koy defee saa su ne. fi mu ne nii moom li manqué information bokk ci ndax fu ne ma nga fay génnee ak ku nekk ak li la intéressé. waaye li ci gën a am solo ñun nag dañ ciy boole vérifier àndandoog téléspectateurs yeeg internautes yi di vérifier ndoo ensemble surtout. fi jamono toll nga xam ne moom li ñuy duppee infobésité maanaam trop d'information la ñuy am. ubbi sa téléphone information yëpp day jàllandoo mais baax na ci ñu xam ci information yu wér te wóor te dafa am solo loolu tamit dinañ ko waxtaanee lu am solo lu gën a yaatu ci li xew ci biir internet. très bien laata nga koy consommer nga vérifier ko moytu fake news yi c'est important Modou Ndiaye ak li ci biir internet bi heure bu baax bi